أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نونغي فاس يéene liggéey ci toolub Serigne Touba bi fas yéene jàng marsiya Serigne Mbacke Bousso bi ko Serigne Moussa Ka defal di ko defe ci turu Serigne Fallou Bousso Mokhtar ak mbooloo mi mu àndal ci dundal jeexiti Serigne Mbacke Bousso mi ngi koy def ci ndigalal Serigne Mokhtar Bousso mi xalifab Serigne Mbacke Bousso yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te rafetal ab liggéeyam di ñaan itam mu doon njariñal jullit ñépp. a'uuzu billahi mina saytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallama taslima أهاجك الكلي حال سوقي لفقد سالك طريق الحق أهاجك الكلي حال سوقي لفقد سالك طريق الحق شيخ الشيوخ كاشف الكروب الجدوي الحالم البصوبي خرم القرون حيلم السودان بحر البهور مورد الزمان هو طويل الباح في الفنون وشايب الشرف في الهيون أبكي على دهامة البصوب أسخ مبكي بصوص الحروب خيرول لين مدل مرسياتي بار الهلوم صاحب الآيات ma jooy fi sangu Mbàkke ak Mbusoobe ndayoo ca Mbàkke baay baraw Mbusoobe way Seexu Mbàkke naj lu faati balla way jooyle leen ma waaju xam ja Yàlla way jooyle leen ma sibtu balla Isa way ma ni way man jame naj lu ab saa fu may jëleeti géej gu fees guy duusu te dàq suukar dàq lem ñiy buusu fu may jëleeti ku ma waar ci Yàlla te di ma dénk di ma naab ci Yàlla fu may jëleeti ku ma jox ab dénk bindal ma ay jawaab te dal may dànk déglul ma wax la lëf ci ay jalooreem yoo xam ni tuuti laa ca xam bu leen yéem mbër mu nëbboo nëbbu la jàpp zahiram nëbbe ko baatinam du siiwal ay mbiram du dox di wootee ka gëroo maqaama ba muy xelal la teela man iqaama du faale xar baax soxlawul karaama naka mu jóg soobu ci listiqaama sàmmoog ragal Yàlla te dëddu duniyaa moo di donoom musula jëf yu bon yaa su joodi alxuraan su joodi julli moo tax jëm bëdër ba leer ga jolle jàngal na waa këram ba kenn du jàng seng këram defar na jàkkay seng dem jàkka jaako taxa nooj duute musula fay faat musula tiim di woote ajina makkata ajaale doomam jutudu mawlaaya sharifun alim du denc ay dërëm walay diinaaru du yeewi naari góor wataam du gaaru hadiisi yonnen ak durus quraana moo di waxam ak xamle mbooti maana du jëw loo ñafa moom day waare tey jajje kenn du ko jañoo ka xaare ku faatu moo lay tàgge fi rijaali sang la julee la jaale miraas la sàkkal la sarax ñaanal la ramu la jalale siraat jiital la bawan la say xii Bamba fil jinaani nga ni fa góos mu del si kii di waane
sàmm na cër ya musuñoo def lu araam sange jigéen ña wulli góor ña bañu raam du lekk àqi muslimin fi diini maalul yatiimi du ko laal fil xiini jirim ya ak miskin ya ak ñay baayo moo gàddu woon seen mbir ya moo ka baayu kum yar nga nooya nooy ba mel ni aw dër kum yor nga mokka mokku mel ni aw der kum jur dangay lewet ba mel ni am xar te juba jub xocc ba mel ni meetar te gàttu làmmeñ te lewet am diine te bari xam-xam jooja waay du cuune jullee ka wóor aka tëju ka naafila la daa saxoo mbaa muy tëral ay masala taalif na ay téere xamal nay fóore seexal na ay murit te daana fiire moo manu ganam du xiif bay xaare cere la yeg taalaale lañ daareere daana joxey fas ak malaan ak deemina ku weddi lii nga laaj ko soxna moomina doomi sëriñ Tuubaa ja sangub kër ga kenn mënta xam lay dara jaam fa góor ga déglul ma wax la fa mu jaar ci seehir lu tuuti laa ca xam de xaw ma saa mbir ci xaam asrafil la ñëw ci duniya ni leen sunuy nopp bi dooni sunuya moo di atum junne ki ñaari téeméer ak juróom ñett fukk ak benn ki weer moo ma ko doon xibaar fa Daarul Muhti keroog ba may marsiya waayi mooti bayam da ko dalal ci bismillahi bam fer mu jébbal ko sëriñ lillahi sëriñ Mamar soxna ma sant Mbàkke te nday ja sant Sekk yor na Mbàkke yor na sëriñ Mbàkke fa réewum Saalum jàngal ko alxuraan mu raw ay xaalim ba mu taree ba tollu saaru Taaha Seex Bamba ñëw fa ni ko am nga jaaha giseeg sëriñ Mbàkke siyaare baayam te xam ni Bamba baayamay na jaayam Seex Bamba am fa ñetti fan dem Poroxaan siyaare yaayam géej ja fees ba walangaan dellu si xëy tàggu sëriñ bu soobe ngir bëgge dellu si bawal bañ tuubi mu ni ko tàggu jil sëriñ Muxtaar si doora rañaan dellu bawal moo lay sa ba daam ñëwee tàggoo ak sëriñ Muxtaaru mu ni ko Bamba yaay doonay Muxtaaru yëgal ni yaay doonay Rasuulullaahi yaay ramu xarnu bi fi nun billaahi gis naa la ngay bëgg a siyaare Makka ak Taybatan waaye saxal fi Mbàkke gis naa la ngay bëgg a niroog Sufiyanke mel ni Uwaysin waaye toogal Mbàkke gis naa la ngay bëgg a niroog Biibaani ganaar nga jëm waaye yoral Soodaani gis naa la ngay bëgg a dem ak sa mbóot yi ngir bañ a feeñ waaye yoral njaboot yi xutbu samaani nga yoral bii xarnu fonkal sëriñ Mbàkke te fonku ceerno xawsu samaani nga di xatmul awliyaa di xaadimu rasuuli xayril anbiyaa salaalay laahu bi salaami wa alihi wa sahbihi al-a'laami keroog la Bamba del si kër na jaayam xibaar ko waxtaan wa mu mel ni yaaram keroog na jaayam bég na mbég moo xam ni mënee su ko xibaar bi xayri may ni keroog la fab baatin ba jébbal Bamba booleeg sëriñ Mbàkke mu seere yan ba te ni ko looloo waraloon manaa la tàggul sëriñ Muxtaar li ma xat naa la bisub keroog la Bamba dal di woolu Alaaji Mbàkke bu soma leen wóolu sëriñ Mamar soxna nga naa ko Mbàkke Alaaji Mbàkke dem na dellul Mbàkke Seex Bamba laajte ëlluwaam fa daara ja
ñeet ko allu waja moo am daraja Seex Bamba bindal ko keroog ci taaha keroog la baayam xam ne am na jaaha wala tamu danna la ban ba tàmbulee basaar wajee fiile la seen mbir tàmbulee Seex Bamba daldi xëy keroog ca yoor yoor tàggoog na jaayam baatinam di tóor tóor Alhaaji Mbàkke del si laaj ca Bamba ñu ni ko dem na Mbàkke fam na yan ba mu daldi jànq tagguwul baayam ba mbaa sëriñam ba mbaa ndeyam ngir yan ba keroog la yendoo daw ba fekk Bamba mu tekki yendol fi baram ngir jal ba nee na keroog mbooya ma ànd ak naaj wa naaru jahannama la fay fa waañ wa moo ma ko wax keroog ba saa ndey faatoo moo ko julee sànge ko man tob yaatu nee na keroog ronu na reeni binteñe ngir pënd baag tàngoor wa naaj way gañ-gañi nee na keroog ba xol balaataa gañ-gañi Bamba ni mëll ni ko Mbàkke yaa gañe yow laa fi doon nekk yaa taxoon ma yendu yow yaa ma jëkke topp yaay sa nandoo sa mbóota tax ma del si réewum Saalum budul ci man di yow nde yaa di xaalim def naa la ngay baabul xuloomi dëhëra yaa donnu ay dara aliyu sirra keroog la Bamba daldi xelli ak lem ñu bokk naan ko foofa mbir yalaalam nee na ma léeg-léegaa sëriñ bi naa ma fàttalikul sun lem ga yaa imaama keroog la Bamba gontu yëm si Mbàkke ànd sëriñ Mbàkke di sàkku barke ba ñu ñëwee Mbàkke Bawol la laxasu boole liggéey ak jàng dewul jaxasoo ca moomaat la Sayxu Bambay taalif Masaalikul Jinaani moo doon arif lum taalifa jàngal ko loola booba looloo taxan mu teel a def ma jisuuba Bamba ko jàngal nahwa ak tawxiidu fa Mbàkke xaama basasin muriidu Bamba ko jàngal moo ko def soofiyu fii baatinin moo ko xamal xaw fiyu ba mu matee la dellu réewum Saalum mottali alxuraan jaraw nay xaalim ca yooya at alxaaji Sayxi Buuso laxese Saalum ñëw Bawal di buusu ànd ak sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkku alxuraan ju ànd ak barke a Sayxu Mamar Jaara moo leen tooral boobee ku fi kaang fóore moo lay seetal ma nga tare fa Sayxu Mamar Jaara tarbiya woo fa Bamba moo rey daara fala ba woo sëriñ ba xëy yabal ko ca sama baay ba alxuraan jafal ko nee na ma won la dale saaru sumari falaa ko torloo ba ca suuf daana tari moo ma ko doon xibaar keroog lakkam ga ba am di Mustapha di sañ ci kër ga bisub keroog la ni ma wirdu xaadir wa ma yoran lakk na faltu baadir yët ma sa wirdu baay wa ndax ma sotti mbindam loxoom ma jooja waaye sotti Bamba ko may wirdu woo xaddamal ko may ko lijaasatu ba far seexal ko ca yooye at la xër ba dem dagg bëni ngir fonk alxuraan du def yëfi gone ngacci na téere toori daaray Saalum mottuli alxuraan jafar di aalim baayam ba delloo ko ca moom ni taala jàngal ko Laxdari yo ak Risaala bam dellu see di xencu ngéeram Maalik baayam ba xëy jàngal ko Ibnu Maalik mu dellu buuraat ngir ga xam ne baayam jotu ko ngir mooy atte réewum Saalum ca mooma at la jàll jaari Banjul ngir xam ni booba dox ci réew mi yombul li talabil xilmi li wajhillaahi doonal munafasati wa tabaahi
muy te fasoo ka dugg gaali ndox ya ak loo ca yaag pake ya man ca dex ya ba wàcc Tëngéej laate Bahrul Hilmi Moor Sàmba Tukulóor mi raw ci réew mi ñu ni ko jàllal wéy demal Tiwaawan soo fa demee xam ni amul ca baawoon keroog la daldi jàlli wéy Tiwaawan li talabil Hilmi la jël na ñaawoon sax na fa ay at moo ko jàngale miraar boole xaliil ak luxatan moo ko xibaar ca yooya at la baay ba del si Mbàkke ñibbi si Saalum faw xa bokki Mbàkke Seex Bamba sancal ko fa jox ko gor ba keroog la wey Daaru Salaam fay bor ba ca yooya at la njool ma del si Mbàkke fekk si baayam raw mbu soo beeg Mbàkke Seex Sàmba Tukulóor wasi di Malik jommal na leen mel ni Limaamu Malik muy dox di baagante diggante baayam ak Seexu Bamba xajaban mooy yaaram yiisaa mu nekk ak baay ba sax fa Mbàkke yiisaa mu dem Tuubaa di sàkku barke daana fa sax ay weeri weer di jàngale daana fa jiitey weeri koor mooy àggale ñeent fukki fan lañ fa am mook Bamba di dugg xalwa bokkutee ñu yan ba benn ngëb baraay bu ànd ak benn guux lañ daa dogoo xalwaanu daa fegale yuux bu ñu duggaa naa rabbana ahliqna bi saalihiina mbaañu naa amit na ci lii la sax ba Bamba sañ ci bëri ba yegg Tuubaa fal ya naa ko ngeeri mu def donoy Seex Bamba doy waa Tuubaa boole sariixa toog xaqiiqa booba ca moomaat la Bamba bindub leetar wax ko ca wax joo xam ne doy nab tiitar ilaa man ittaxastuhu kahadudi ku weddi lii laajal Sëriñ Muhammadi Bamba nga naa ko yaa di saa xalifa yoral ma lislaam ja te toogal foofa gis naa mu naa ko nanga toog fi kër gi waaju fi ñëw ngir bëgg a sàkku barke na ñëw fi man ma wan ko yoonu tarbiya su ma talee nga wan ko yoonu tarqiya gis naa mu naa ko waaju bëgg a xam lu nayam fi yow boo xamalee ma am loo bisub keroog la del si di soog baayam jàngal ko leetar ba mu faw xayaaram toogaay ba tiis na baayam ak boroom saam waaye ñu xam ni mooy defar fileeg saam ñu teg caay fan baay ba dem jënaani Seex Bamba dem ca géej ga ndaw saytaane baay baa nga faatu woon ca xaama bay sasi Seex Bamba dem ca géej ga xaama jay sasi rahimahullahu bi jaayil Mustafa sala alayhi rabbuna kamastafa ñu teg ca ay fan kër ga daldi jommi téere yépp lakk mbër ma jommi ca yooya fan la ma sa xëy ba jaaxle banaa ko ñàkk Bamba dootoo baaxle duniyaa su doon këru saxoo ne dàkk kon Mustafa Makka këram lay dëkk duniyaa su doon këru saxoo di yaale xëyrul wara waa Makka duñ ko jaale ca moomaat la tuxu dem ci Waawan fekki Sërif Mulaay ni adduna bon Sërif Mulaay def ko loxoom ci lépp mu defa jàngale te raw na ñépp Sërif Mulaay Naasiru ak Bu Kunta daanañ ko yéem ak Seyxu Mamar Anta diirub la Bamba am Gabon ak Galwa fala ko sax te mustaan ak balwa ca yooyaat la Bamba bindub leetar dellu ko wax loo xam ne doy na tiitar te fekk boo Bamba nga wan ko naa kere mu jox ko Abdullahi Nduur moo ko ëre oosika yam naa mati waxaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali
lim naa ko muy fukki way ak juróom yaar yu boole dénk ak tagg moo doy gu waar gannaaw ga dellu na ko bindub leetar boole ki bokkam ñooy waroomi tiitar tahiyatun tad'u li kaatibil huruf walakumu daarayni xayran min uluf tahiyatun tukassirul hataaya lakum wahankum tujtibul xataaya keroog ba Bamba ñibbisee maa yomba la ko toxal mu del si tee ñu yen ba laaj gu ñu laaj Bamba mu def jawaab ja ku mus la gis gaynde na xool janaab ja leetari gànnaar booba moo koy tontu boole ca waagur wata mus la gantu ca moomaat la yàlla andi mbaaxaan mu wëq karte ñu ñëw di caaxaan Seex Bamba daldi gontu dem gànnaari bàyyi fa Seex Mbàkke mu des fay waare ca yooya at la daldi dem gànnaari fekk Sëriñ Tuuba ma labraari faf na siyaare Seydil Muxtaaru siyaare Seex Sadu Abi moo taaru Bamba nga naa gaaye demoon Sarsara siyaarati tàggoo nañoo kaw saara bam dellu see la daldi dem Jolof Njaay siyaare Seex Bamba kile tonom Njaay bam dellu see la yee salaat njébbal go daldi saxal siyaare ngir màggal ko sëriñ bi day mbokkam tadib xaritam tey wala réem tey wétalam tey waayam xarit dalay xaral ci wàllam ni la am wétal dalay wétali foofu mën a jëm sëriñ bi yar na jox ko yor na jox ko jur na mu jox ko fab na doomam jox ko sëriñ bi wàccoo nag ku muy rafaatal bii sa nga baax lar bu mu jàpp baaxal la dox diggante Bamba ak laram ba moo dox diggante yàlla ak yonen ba mënee su ko misaal mënee su ko xam nóorun xalaa nóorin ji ñi lay boroomi ndam mënee su ko misaal mënee su ko xam nóorun xalaa nóorin ñi lay boroom ndam ma dellu wax la ma xam ci seehir ci seen diggante daana way di shaa'ir mu am fasaahatu donay sax baana moo doon Kaaban mooy donay Xasaana moo mën a way daana wayanteeg Bamba ca awalan liggéeykatub yonen ba Bamba ko noon minni ilaa man maala xalbi li luqyaahu xaliili qaala ba mu yenente way yu mat di sant bahru tawiili loola doy nag cant alhaaji Mbàkke tontu daam hedaaya li cheikhi rasi jiilina busraaya ba mu yenente way yu am diraaya mu ni ko man def naa ko muy hidaaya Seex Mbàkke dollooti ko way surnaaka yaa sayxu sawxan moorisan hunaaka zawrul muriidi lil muraadil mufradi mu yetti way yoo xam ni faaqat handadi Seex Bamba tontooti ko naa jasaaka xayra jasaayi man bara mawlaaka hatta tahoosa abadan maqaama hatta takoona lil wara imaama mu yetti way yoo xam ni ñoo ko tarxiya fu mu tollu ànd ak ay murid yuy tarbiya Seex Mbàkke dellu way ko naa araaka gis naa la yow Seex Bamba ak mawlaaka xasida gaanu wan mbiram Seex Bamba fii sayrin ak diggam ak yonen ba xasida gaa ngay xam le ay maqaama yu Bamba am keroog bisub xiyaama keroog la sayxu Bamba naa Seex Mbàkke faw xana waa mbusoobe ak waa Mbàkke moo xam sariyaatu te xam xaqiiqa kenn du weranteeg moom ci sun tariqa moo raw Junaydiyu donay Jilaani mooy hujjatul islaami mooy Nuxmaani
moo raw Sanusiyu ci xeeti tawxiid wéetal na Tuuba moo fa daa jiitey xiid ngàcc na leeri géeji fóorey réew mi ak Saalum ak Kajoor di say xol xaw mi su Bamba doon Muusa mu di Maaruuna yoon wam awag wa seex yaaw soreena su Bamba doon naatun mu def man xootu moo topp jéegoom ya ba man koo wuutu su Bamba doon fi'lun mu man di faaxilu mbaa mu di maf'ulun bi ni faadilu su Bamba doon fi'lun mu man di faaxilu mbaa mu di maf'ulun bi ni faadilu mooy fi'lu maadin dootu am mudaari'u kenn du nuroo teeg moom bi amrin shaari'u xafat na bid'atan rafaa na sunna nasab na fardan ba sukkoon na janna wa saahibul xaali bina wa masdaru laysa lahu mislun sharifun xaydaru wa haaluhu yajiu hindi nasbuhu jaarun wa majruurun li qalbi hubbuhu wa maliki wa shaafi'i hinda dunub xanifati wa hanbali hinda kurub moo di Abul Laysi durus Qur'aana la daa saxal moo nuy firil Furqaana mooy Siibawayhi moo nu jàngal naxwu moo man furuuhu maa taraahu sahwu jàngal na ay fóore yu man furuuhu mooy xaasimun du yër saraanahu xilmul bayaani xam-xamab xaruudu moo ko jagoo badiihu ak furuudu xilmu nujoomi maa xilmi ramli taalif na cay téere balaq ndam li ku weddi lii yëral yawaaqiitu salaat téere mbalay xamal mawaaqiiti salaat wa luxatil xarabi wa diraaya moo ko jagoo kookoy borom xinaaya seex ya fi faatu woon te sant Mbakke moo leen miraas jaaraama Seydi Mbakke selang lu ngaw ŋaññi sa baat ca Bamako waaju la ŋaññi file tey ma duma ko sanc na ay njëndi tabax nay jàkka seexal na seex na siiw na aj na Makka jumaay Tuuba moo ko rëddu jàkka mu jublu xebla Makka mel ni Makka bisni rabbina wa jaahil Mustafa ak ndigalal Seex Bamba baayi Mustafa foore ju fooreel doom ya far leen seexal seng na sengal doom ya far leen taaxal sanc na Mbàkke du di sanc wuube Daarul Xaliimi def na fa mbusoobe sanc na fakk sanc dat dem Misra sanc fa njëndi far saxal fa Busra sanc hadaayiqa saxal fay daara di bay di yët adiya doomi jaara sanc naang mbusoobe inda Jurbeli las yaax yaak xaalim ya duñ ko carfali sax na faayat dénk ban ni balla boola ca wamnul binti kër maam balla sax na faayat moog rakam yu baax ya di bind kaamil mës la dem ca taax ya yaa hajaban sëriñ Masamba Kanni fañtanne xutbu ya falañ ko tànne moo gëm sëriñ Tuubaa te gëm rasuulu te am tasawufam baam wusuulu su Bamba daa hadiis mu naa ko askay ma ji soob la woon moo neru Bamba moo xay rakam ju baax jey ilimaani Njurbel Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel mag jaa ko jébbaloon sëriñ bu mag ba moo dàq bind laaj ko waa kaamil ba mu demee mu jox ko Amdil Mustafa ngir xam ni mat na ilimaan bil Muxtafa yaa hajaban li Ahmadal Muxtaari rakam jafaatoo foofa lil anwaari joyal ma Baabakar bu soog Xuseynoo teewoon ñu farfe des te yàlla rey noo ndaw yaari ndaw yu teel a raw si xaara
naka ñu jóg daldi yam ak kibaara yaa hajaban gaayaa nga féeru mbampana bisub keroog mboolem murit ya wàbbu na ku weddi laajal sayxu Malik Baasin mbaa sayxu ñang ñoo tari mul kéeg yaasin ca yooye fan laa sang man saa taaw ba rob ko fa seen diggante ngir seen taar ba Bamba ko tudde sayxu Abdurahmaan yàlla na leen buur yàlla booleeg ridwaan may bëkk nee gub jannatun naxiimi bi jaayi baayi murtadal xadiimi amiina amiina ni leen amiina ndax yàlla boolenu ca ñeñ maamuuna salla alayhi bisalaami wa alihi wa sahbihi alaami ma wax la bis ba Bamba ñibbee Tuuba la Sayxu Mbàkke def ca at ma booba ci weeru tam xarit guddik àllarba ti niti fan la Bamba seeti barba keroog la addunay ni roog ab gent ñële rañaan ñële di xëy ñaa gontu keroog atum wam sa simaa ko taarix deful lu dee fi fàtte at mi lee wex guddi keroog lañ woo sëriñ bu soobe muy ji Tuuba laasimil kurubi Seex Mbàkke bu soo ko defar julee ko dénk nu jiite nu fajar yolleeku Seex Muudu Lamin Gay wa Sayxi Mbàkke ñoo mu jalaal Seex Bamba gaayi Mbàkke ca yooya fan lañu ko woo fa njëreem mu sax fa ngir miraas ma loola laayeem ngir tari kay Seex Bamba raw na am xel mënee su ko séefër sebaar du sànqal moo ko miraas ku ne mu jox ko ak xam te xiili xaalawul kilee am xam-xam dénk na waa kër ga defal na doom ya waar na murid ya jokkuloo na seex ya ñëgalamoon gindi na leen bañ dellu caam di Mustapha mu doora dellu ba mu ñëwee la boole mboole Mbàkke ni leen na ngeen jébbuluwaat wut barke ngir yàlla moo digle ku wut wasiila ku bëgg a yéeg tey kerkeraan bi fii la musula dañ di waare tey la biire tey daggi tey dànkende mooy kabiiri ca moomaat lay waaje seeti Makka siyaara tey bata ma faw xa jàkka ca moomaat marsiyeloo na doom ja ngir sopp Bamba ka amut moroom ja Muhammadun mooy taaw ba tey xalifa alim la ab seex la moroomam déefa ndey jaaba woo fa Mbàkke ñëw mbusoobe mat nay sukkal te naa ko tuubi ruubi yal na ko yàlla donnaloo baayam ba fii daayirin wa baatinin ak Bamba tamay ko fan wu gudd ànd ak barke ba mboole booti waa mbusoobeek Mbàkke kuy murit te yokku mbooloo moo ki rakam te buñ tasoo nañ booloo na Sayxu Bamba yokku leen naataanga Seex Fallu fu leen dollu leen kaaraanga amiina amiina ni leen amiina ndaxte ñu raw amiina ak maamoona déglul ma wax la bis ba Seydi Mbàkke daaji Makka tarañaane Mbàkke fi yawmil arba'a la Sayxi Mbàkke war pakke ànd ak Sidi Anta Mbàkke fukki fan ak ñenanti weeru Ramadan ci amawam sa sin la mat xutbu samaan keroog la am maqaama xayrul fardi xawsil wara xutbi raadu tarde moo Sayyidil Faadilu may xalifa walaay mbooloo ma moroomam deefa keroog la Seex Faadilu way xasattu siyaaratan nabil karimi qumtu bi xayri saadi yahanil xadimi waxibtu fillahi anin nadimi Seex Mbàkke Buso naa ko xayru zaadi taqwa lillaahi doona am li saadi
waas bu na laaw te moo nuy gàddu garante naa seen ruy kenn du faddu kenn du fi woppati te kenn du faatu li feeg ba nuy dellu li lay aayaatu alaaji Seex Anta nga naa alhamdu li lay seen mbir yépp maa koy gàddu lu waay tawat ci say rek ci beetin na ma ko wax ma faj ko maay boroom kun Seex Mbàkke buusoo ngay durus kaamil ya di regle montar ya di yër lu mool yaa di jiite waxtu yi juróom ca gaal ga musula fay faat mbaa mu tiim ca maar ga lu guddi guddi mës la dëddu xeb la mus la jamaj xamee na ba daak xab la gaal gi bisub gaaw la teer Las Palmas waa réew ma naa leen ma sunoo gis seen maas loolay li mu fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor wa Siidi Mbàkke doo ñaar keroog la gaal ga tedd yawmal ahadi sëriñ bu soobe doo nelaw yaa tërëdi dadaa saxoo naafile fil xuraani fii kulli laylatin kile kay waane day duggi xalwaaka aka woor ca gaal ga mësula waaj teg na yéreem ca maal ga bisub talaata la ni see fa kaasa balanka réew ma teew fasaasa waa réew ma naa ko marhaban wa sahla wa kayfa xaaluka huna wa ahla kayfa almaqiilu yaa di dayfullaahi kayfa almabiitu yaa di sayfullaahi waa réew ma naa ko yaa di baarul xilmi am yaa di nooru diine indal qawmi am yaa di samsu diine indal magharibi am yaa di baarul xilmi indal arabi am yaa di Mbàkke Mbàkke am bu soobee am yaa di mbokkam Bamba yaay Sharif bee mu romb leen tabbi ca biir jumaa ja julli fa ñaari rakka mook saawaaja alhaaji Faadilu Marif Xalifa kileeg na jaayam ñooma doy ba foofa subak alarba lañu teer fa tànja seen dër ya def meññat mu dàq kànja waa réew ma naa nërëm nërëm diraamu laalahum naaloo bi maaraamoo mu remb leen teer fa ñu naa sabil tar ca boori anglais ya moo reyub taar ca alxames ja lani jaas ka baluus romb ko wey kabantanoo dëgg la moos gaaw ba gaal ga ni jalañ fa marsay waa réew ma naa ko la bañ moo saay saay mu romb marsa bañu naa ko merci muy daagu ndànk kooka duñ ko forcé ñu naa ko antaali muttaqiyu wa warihun wa saahidun naqiyu waabidun wa saalihun safiyu bal anta suu basiratin waliyu naare di sor xolle sagan yay daanu tabala yay jiin gaayu mag yakaanu keroog la jëkka romb tooli suukar mu tudd yàlla mbër mu mag maasa gër mu tabbi gaal ga jàll Askandariya keroog la Seex Siidi yarangoo yéere ya ànd ak Sëriñ Mbàkke ñu wër sa pam liig gaal ak farañse la gutaaru ay néeg gaawub keroog la naari Askandariya ni ki amul sax ca arab yu soriya bisub keroog la masa feeñal kiimaan waa réew ma naa ko bu sa doy nga kiimaan daleena wan xabru ya wan ca baawan yoo xam ni dégge wuñ ko wan ca ñaawan ñu naa ko yaa di xaalimul xuyóobi am téere yee la wan la réer uróobi keroog la dem siyaare xabru daan yàll julli fa ñaan fa mel ni sabxatu rijaal keroog la dem siyaare Luqmaan al Hakim julli fa ñaan fa dellu sant fa Xadim keroog siyaare na Abal Habaasi al Murasi al Kaashif al Albaasi dellu siyaare Ahmad al Buseyri
waykatu xayril xalqi faalil xiiri keroog siyaare na xubóor al awliya wal ulama wal kurama wal anbiya alayhimu ridwaanu rabbi naasi te yàlla xajjal nu pexem xanaasi gaaw keroog lañ wari mooy imaamu ña nga julee ca gaal ga gaayay raamu julli na xutba na keroog way aji ya seen xol ya sedd na dalal na xel ya waare na waaru na keroog ba jooy na maamum ya ak waareew ma ñépp nooy na bisub keroog la Siidi Anta Mbàkke sant boroomam teg ca Siidi Mbàkke bégal na mboolem gaal gaag waareew ma ci xeeti ñam ak xeeti naan ca soow ma waddu na leen waddoo libaas a taqwa ci darajay Bàmba mi dem ba galwaa ànd ak Sëriñ Mbàkke ñu wër bindeef ya di leen sarax siyaare nañ sariif ya korite gaa ngay saamandaay aljanna def nañ keroog lay farataag lay sunna waxum wari ilal jinaani xiidu la sayxu Bàmba boole kuy muriidu bisub dibeer jay ñaari fan ca kori wa lañ dem siyaare bisaran mook fere ya siyaare nañ Seydina Yaquuta alharasi fawxa nañ Yaquuta siyaare Jaabir doomi Abdillahi mooy sayyidul ansaari neel billahi wa radiyallahu anil jamiihi ba'da salaati ala shafiihi altine jey ñetteeli fan ca weer wa ñu wàcc law kandata ngir tàngoor wa siyaare nañ maqbaru Ismaahila julli fa ñaan fa bajjaloo tabjiila talaata jey ñenanti fan ca weer wa docteur ba ñëw visité leen ngir guur wa keroog la naa hasbi hasbillahu xatan wala ilaha illallahu ganitu billahi hani docteuri wa bi kitaabil alil masturi arjo min allahi bi hurmatil xadim nala rujoohin limaadi wa qudum siyaare nañ Seydina Ibnul Xaajibi bisub keroog ñaanal fa bépp taalube siyaare nañ Ibnu Ataa'illahi fi yawmi jumhatin bila tanaahi julli keroog jumaayil Askandariya maamum ya moo leen raw du maasum fere ya bisub talaata lañu wàcc Qaahira romb di man hóora di laajte Taahira alarbarañ siyaare jaamihul asar yaa hajaban fóore yu ndaw yu ni xasar yaa baru yallahuma laa tahrimna ajra ma nafalu in hawijna yaa rabbi yallahuma rabbal jaami'i waaqihi waaqisil majaami'i waaqizi suhufi wal hurufi wa saa'iri duyuufi was sufuufi habliya bil ghufraani wal qabuuli wal afwi war ridwaani bir rasuuli salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama Seex Fallu dellooti na rocci mbooti ya andi ko Tuuba boole mbir yu xóot ya siyaare nañ masjidu xiblatayni ja Sayyiduna Omar defal Useynu siyaare Abdullahi nay Umara julli fa ñaaru rakka ñaanal Zumara siyaare nañ Sayyiduna Xaliilu borom sarihatu ba ñoo kakiilu siyaare nañ Sayyiduna Huseynu setab Rasuulu lii su doon doy doynu julli fa ñaanal fa Xadiimal Mustafa mel na ni dem nañu ba Marwata ak Safa Roqiya toog Sukayna toog Nafiisa siyaare nañ leen tibb nañ ca suusa Abu Haniifata ak Shaafi'iyu
wa sayidi muhammadul bakriyu siyaare nañ leen yóbbu mbooti giir ya ci darajay bamba mi fawqa góor ya siyaare nañ sakariya moom lansaar ak laysu ak doom ya ñi lee di laxyaar bisub keroog lañ tabbi gaalu jéeri jaar misra jëm Suwaysa lii kabiire bañu ba woo Suwaysa jëm yan booxo ma ngay saxoo sujooda warru kooxa bañu wëree Baaboora ak Mansuura bisub keroog lañ daw barom bu tóora janoo nañoo Firawna ak njoolam ga ca baru xalsoom xajaban ñaawam ga siyaare nañ jabalu tóori siina ci darajay mbër mañu naa yaasiina salaalay laaw bisalaami wa alihi wa sahbihi alaami siyaare nañ mbër mañu naa kiileeni hindatulooy shamsi mooy jiileeni gaaw ba Siidi Mbàkke ñëw yan booxa kenta watul aw mar wu rëy mbaa jooxa sax nañ fa ñaari fan sariif yay bernde o jaaj ya yépp naan ba mandi ba ñu ñëwee Madinatan Munawwara siyaare nañ njool Makka raw nañ sawara siyaare nañ Ababakar Sadiqu siyaare nañ Omar ma doon Faaruqu siyaare nañ Baqiya ñaan fa Usmaan siyaare Fatimata bintu Adnaan niti fan ak juróom la am Madina doora siyaare Makka saana diina altine lañ wàcci fa biirul ahmari julli fa tisbaar ja siyaare Laxdari siyaare xabru Sayidi Abdurrahim lil mawlidil barhi moo ko gën a yéem keroog Sëriñ Faadilu lim nay kaamil fab yool ba jox ko Bamba moom may kaamil dellu fa lim téeméeri junni lixlaas jël yool ba jox ko baay ba moo am lixlaas dellu fa lim téeméeri junni lixlaas jël yool ba jox ko baay ba moo am lixlaas rahimahumullahu wa ghafarana bihim amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir